kuñ fi may kër nga foog ne sa affaire gën naa baax, kuñ fi may benn quartier nga foog ne yaa gën nit ñi. yàlla nag yonent bi nee na boo fekkee benn jataayu xam-xam àdduna ak li ci biir leen lay may. boo koy àdduna ak li ci biir bari na de ah mel ni dañ koy dégg noonu rek bàyyi mu jàll waaye bari na de. waaw boo gisee yàlla di may yu toll noonu dafa am sabab. sabab bi mooy dund bu dul jeex ki koy dund dafa war a am lu dul jeex. xaw ma dégg ngeen ma wala dégg. dund bu dul jeex ki am dund boobu dafa war a am lu dul jeex. moo tax bu fekkonte ne yàlla salaire tubaab yi lay fay kon ñu jàpp ne àdduna àjjana daanaka ñeent fukki at leen fay am wala ñaar fukki at wala 60 ans wala comme rek nañ koy amee ci àdduna. waaye léeg-léeg nga dégg yàlla wax waxinu moo gën bu ñu maanaam baat boo xam ne buñ ko pesé woon di la ko fay ëpp na juróom-ñaari suuf ak juróom-ñaari asamaan mu lay yéem. parce que ñi dugg àjjana seen alal ay multi milliardaire leen war a nekk. seen dund du jeex ah dund bu dul jeex alal ju dul jeex la nit ki war a am. barakallah kon àjjanaa ngi noonu. dafa am juróom-ñaari milliardaire yuñ ma wan ci whatsapp bi. waaye ne juróom-ñaari milliardaire a ngi nii ñoo ëpp alal ci àdduna bi. ñu njëkk maa woon kenn ne ma kii moom américain la am na 8 milliards masalan kooku jàll ñu ne ma kii ci topp nag moo ko ëppale kii moom am na 10 milliards kooku jàll ñu ne ma ñetteel bi moo ëppale kooku ndax moom am na 15 milliards kooku jàll ñu ne ma ka ca topp ñeenteel bi moom am na 18 milliards kooku romb ñii indi di indi ba ki nga xamante ni nag mooy daj dëpp gi mu ne kii ma leen di indil nag àdduna bi yépp moo ci ëppi milliards. man daal maa ngi foog ne ab chinois la maa ngi xalaat ne xëy na ab chinois lay doon comme Chine moom fa la alal ja nekk wala boog may xalaat côté Dubaï yooyu foog ne ab naar lay nekk wala may xalaat boog benn américain moom ñoo yor xaalis bi wala boog benn français. waa ji wane ku ne groupe teg ñaari loxo yi sëpp oom yi sëgg su jóot mu ne kii mooy multimilliardaire bi te dara mayu ko lu dul ñaari rakkay fajar. xaw ma dégg ngeen ma wala dégg. mu ne kii mooy ñii ma fi lim ñëpp kii du seen morom. ñu ne ko lu tax mu ne ñaari rakka fajar lay julli ndax ñaari rakka fajar yonent bi nee na ku ko julli la nga cay am ci yool moo gën àdduna ak li ci biir. mu ne wax leen ma ban milliardaire moo mën a jënd am réew. France gi ban milliardaire moo ko mën a jënd ah nga boole Europe ba mu jeex jël Amérique ba mu jeex jël Asie ba mu jeex jël Afrique ba mu jeex la fa nekk ci valeur li ñu jotagul a exploité ci suuf si yépp bu ñu ko dajale woon mu di valeur ñu jox ko nit yow mi julli ñaari rakka fajar ëllëg boo fayee ko yomal xiyaam yaa koy ëppale ah wante itam yow mi toog ci jataayu xam-xam am nga yoolu bu toll ni ki julli ñaari rakka fajar ndax xam-xam mooy lépp. xam-xam moo tax aadama wàcc ci kaw suuf ndax yàlla bi mu bindee aadama dafa am ñu mer ndax wujje malaaka yi mer nanu jinne yi mer nanu ndax ñoom la fi teg ko mi nawle ndax yàlla dafa bind lu jiitu aadama ku amul liberté mooy malaaka amul liberté day jaamu yàlla te sañu ko mooy malaaka amul lu muy kaas du manifester du diingat
du coow li ko yàlla sant rek lay def ci loolu la ko yàlla bind loolu mooy bànneexam bu xëyee amul lu ko yàlla sant day mel ni lekkul naanul kon kooku ci loolu la ko yàlla mooy mënta mooy yàlla bindoon jinne nag ne ko jox naa leen liberté bu la neexee mooy ma bu la neexee jaamu ma mu wàccee ko ci kaw suuf mu nekk fi yàlla ne ko nag loi suuf mooy dama la fee teg nga wuutu ma fi di ma mooy waaye di ma jéggulu yàlla baax lool ak jinne yi seenu mooy bari ñu koy jéggulu mu leen di baal ba jikki ñu ne ñu naagu ci yërmande yàlla faf dootuñu baalooti c'est très grave moo tax weer du tijaan bi am solo ñun naaguwuñ de bis bu ne ñu baalu bis bu ne ñu baalu te baalu nag ki ko war a gën a mën a def mooy ki masta mooy yàlla lu tax yonent bi daan yàlla ne ko iza jaa nasrullahi wal fath wa ra'ayta an-naasa yadxuluuna fi diinillahi afwaajan fa sabbih bi hamdi rabbika wastaghfirhu ban bàkkaar la yonent bi def ba yàlla ne ko sàbbaal ma te jéggalu ma yonent mënul def bàkkaar moom malaaka ya moo tax Alaaji Maalik ne abdun zalilun faqirun xaashiun wajilun zu jazain asifun yallaahu yallaahu tamawaja albahru bahru zanbiya thiqati wa innani rabbi xiftu lgarqa yallah ségam sëñ Babacar moo ne ba ma xàmmee sama ndeyjoor ak sama càmmoñ fàttaliku ma fu ma mooyee yàlla naka kon Cheikh Sidi Hadji Malick Si naka maam Alfahima naka Cheikh Omar naka Seydi Mouhamed Ghali naka Cheikhuna Tidiane kon ñooñu jegewuñu ak mooy yàlla duñ ko def ndax ñëlee maasum leen mooy yonent yi ñii nag mahfuuz leen yàlla leen sàmmal boppam kon jéggulu googu ak jaamu yàlla doonte mooyuloo yàlla Cheikhuna Tidiane yi nee na ki mosta mooy yàlla ci dundam su taxawee ni musuma def bàkkaar am lu wax ak moom ne ko waxuloo dëgg ndax sa nekk doomu aadama rek bàkkaar la boo xam ne bàkkaar ëpp ko waaw kon malaaka yi nekk fi di mooy yàlla nanguñ koo jéggul di mooy yàlla nanguñ koo jéggul fu yàlla mujjeeg ñoom alak seen àdduna te looloo ñu nar a dal ñun nit te mujjug jamono la ñuy dal mooy Cheikhuna Tidiane yi dañ ko jox tariqa bi pour mu nekk garanti mujjug jamono yàlla bañ a gaaw a tukkal àdduna moo tax ñuy jéggulu yàlla yonent bi ne feek maa ngi ci seen biir yàlla du wàccee mbugal ci seen kaw lu bàkkaar yi bari bari noonu lo bi jóg góor jigéen yi jóg def lu leen neex ñii jéggulu yàlla tax yàlla du tukkal àdduna dégg nga de yonent bi nee na bu ma fi jógee lii garanti ci yéen ba tax du ma yàlla du tukkal àdduna muy feek yéen a ngi jéggulu yàlla l'istighfar saa bu ñu ko bàyyee ñeen fukki fan yàlla tukkal àdduna kon tarixa bi garanti la ci àdduna bi suñ demee ba mujjug jamono nga xamante ni léegi jamono ubbeeku na wërsëg yaatu na kenn ku ne doyloo nga la nga am salaire yi baax na kenn sonnatul loolu dana fekk imaamul mahdi dem dana fekk masiixu dajjal dem dana fekk isa ibnu maryam dem su boobaa nag jamono boobu ñi fi nekkoon di tijaan daan def l'istighfar yàlla dafay wàccee épidémie bu mel ni choléra bu mel ni bi fi wàcc corona dañu koy noyyi virus bi dugg leen ñu daal di génn àdduna xam nga corona mi boo ko dee xool ñi nga xam ne xam nañ li yonent bi daan wax nee na mujjug jamono ñi fi baax bu yàlla bëggee tukkal àdduna nga xam ne soxlaatul ku ko sàbbal ci kaw suuf dana wàccee benn virus bu mel ni corona ñoom dong ñoo koy noyyi nag ku bon du ko noyyi koo dégg ne ku baax la rek ku doon sikar la di tudd yàlla yàlla raafal leen ba ñu jeex ci àdduna bi léegi nag dootoo déggati ku tere dootoo déggati sëriñ bu waaraate dootoo déggati oustaz bu waaraate dootoo déggati xarit bu ne na déet ku bëgg a nekk giwén nekk ko ku bëgg a nekk góor jigéen nekk ko yaa ngi dégg léegi nag alal dafay ubbeeku ku ne am nga droit def lu la neex ci jamono boobu nag la àdduna di tukkee moo tax yàlla yonent bi ne àdduna du tukki ci kaw ku baax
ci ñu bon rek lay tukki ndax loolu moo taxoon yàlla faagaagal jinne yi ba ñu jeex Iblis baayam doon ku baax mu juddoo ci ku baax baayam génnoon àdduna bàyyi ko fi gis nga yàlla toujours dafay ruuse nit way juram mu ne malaaka yi jël leen Iblis ngeen yar ko malaaka yi jël Iblis yar ko nekk ak moom Iblis gimmi Alaaji Maalik daaw la laaj ku la jur dalay laaj ku la yar moo tax tubaab bi di njëkkanteeg yéen seen doom yi bëggul ngeen yar leen dafa bëgg du ngeen am seen joti doom yi ñoom ñu am seen jot ci école bi su ngeen liggéeyee ba wàcc la ngeen war a def ci seen doom du ngeen ko def nañ tëdd nelaw ndax sonnee ngeen ca fa ngeen doon liggéey bu xale bi jógee dem école kon tubaab bee yar mais yow yaruloo Alaaji Maalik nag danaan wax ne ki la yar moom nga doon waaye du ki la jur moom nga doon xaw nga dégg ngeen moom la dégg moo tax bu la nuyoo nga ne ko Seck wala Géy wala Fall mu ne ah tabaarakallaahu ki la yar ku baax Iblis malaaka yee ko yar moo tax xamuloon lu dul jaamu yàlla dañu wax ne foo teg sa tànk jaan màttu la fa Iblis su jotal na fa yàlla ci kaw suuf foo teg sa tànk nag jaan màtt la fa su jotalu fa yàlla Iblis li mu jaamu yàlla nit jaamoo ko yàlla ci kaw suuf wax ne ni 2,000 milliards yi at Iblis su jotal na ko yàlla léegi ñun luñ su jotalal yàlla Iblis li mu jaamu yàlla kenn xam mais nag dafa mujj yàqule moo tax nit du naw boppam mën nga jaamu yàlla mu bari lool waaye yàqule ñëw bi mu tabaarakallah bi mu yàqu Iblis bi mu demee ba foog na ci malaaka yi la bokk yàlla dogal ci coobareem mu ne damay bind ñu ne ko yàlla looy bind mu ne damaa nar a jël ci suuf bind ci doomu aadama fekk yàlla suuf mosu cee bind lu dul ay garab ak ay espèces waaye ku am responsabilité yàlla mosu ko bind ci suuf yàlla jël na ci leer bind malaaka jël na ci safara muy énergie bind ci jinne waaye suuf nag mosu ci bind lu mu jox responsabilité mu xëy rek jël benn statut taxawal ko Iblis di romb statut bi di jàll malaaka yi di romb di jàll mais lu la nar a folli da nga koy yëg gis nga Macky Sall ki ko war a folli da koy yëg Ablaye Wade ba ko Macky naree folli da koy yëg ñoom itam xam ne ne kii te statut bii ñu tabax moo leen nar a folli ba yëg-yëg bi yàlla amoon ci malaaka am ko ci jinne dootu ko amati ci doomu adama la koy am dégg nga Iblis fa bu ko rombee dugg ci turu yi ndax doomu adama dafa am turu malaaka amul turu gémmiñ la am goo xam ne dañ ko xar pour mu mën di wax laa ilaha illallah di mën di wax subhanallah waaye du lekk du naan moo tax amul turu doomu adama nag moom turu Iblis ne kii day turam yi moo tax ak lu ko yàlla man ci def ëllëg danaa am pexe ci moom kon moom samp na ak noone diggante li mu taxaw wujje taxaw na yàlla xëy bindu doomu aadama ne da koy wàccee ci kaw suuf avant dafa ne na ngeen ko sujjootal malaaka sujjoot jinne bañ jinne moom daa teel a bañ yàlla ne day wàccee ku wuute jinne ci kaw suuf ndax moo fi nekkoon doon yàq mu dil mu ne kon nag inni jaa'ilun fil ardi xalifa buñ foog ne nit daf fi wuutu yàlla déedéet nit jinne la fi wuutu aha inni jaa'ilun fil ardi xalifa xalifa boobu mooy jinnee fi nekkoon deful li ko war yàlla jëlee ko fi teg ñu moo tax yonent bi ne bu ngeen dul mooy yàlla di ko jéggulu mu jële leen fi indi ñeneen ñu koy mooy te di ko jéggulu aha adduna yàgg na di doomu aadama sosu ko sanc ko Iblis yàlla dàq na ko bokkatul léegi ku fi nekk malaaka yàlla toog ba jikki mu ne ko dama bëgg a suuf ma ko bëgg a yóbbu kii ma bind di doomu aadama pour mu wutu mu fa malaaka yi ne ko ndax dañ koy yóbbu koo xam ne day yor jikko ña fa nekkoon mooy lan soxorante iñaanante looloo fi nekkoon de soxorante iñaanante guerre yu dul jeex rayante guddeeg bëccëg man ba ma juddoo ba léegi te xàmmee adduna bi mosuma dégg benn weer bu ma déggul guerre fenn
déggoon naa fi Iran ak Irak dund naa ko fi lu ko jiitu déggoon naa ay guerre mondiale ak ya ca topp ak ya ca topp booba ba léegi gis ngeen temps yële ñu ngi woon ci printemps arabe bi gis ngeen Amérique songu na fi Irak kon mbir yi moom daanaka dem nañ ba corona bi jeex ñu foog ne gars yi noppalu nañ dégg nga Ukraine ñëw ak tabarakallahu kon lañ malaaka yi waxoon ne ko atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima ndax da ngay yóbbu suuf koo xam ne xamul lu dul xeex ak tuur dara kon malaaka ba tey moom itam añaane na doomu adama pour mu wuutu yàlla ci kaw suuf yàlla ne waaw d'accord naa ci li ngeen wax wante nag damay teg benn concours bi nag ku ci gañe yaay dem kon doomu adama bu ñëwee fii ci kaw suuf xam-xam a ko fi indi yàlla jaar ci suuf wa allama adama al asmaa daal di koy wax nag preuve yi nga xamante ni tabarakallahu moom la soxla ci question yi muy laaj adama xam ko malaaka yi taxaw yàlla laaj malaaka yi ne dëgg-dëgg da yàlla li nga laaj xamuñ ci dara mu ne adama daal di wax li mu laaj yëpp mu ne kon nag comme moo leen ëpp xam-xam ci suuf moo fay dem loolu dëgg la malaaka du lekk fi ñëwoon kon mbay mi day tar malaaka du dugg train ndax dafa gaaw fu mu bëgg a dem danaa def dem ndax kon daa ngeen yëg daañu àdduna bi dana dem ci métro ak yi ci yàlla dafa am lu mu bind ci kaw suuf bëgg ñu exploiter ko parce que loolu ci ay kéemtaanam la yaa ngi dégg yàlla bëgg nañu génnee courant malaaka soxlawul courant ndax moom am na leer buy bawoo ci moom boo xam ne lu mu bëgg a liir nit ko kon yi doomu aadama di soxla yépp malaaka soxlawu ko kon malaaka du pour suuf yàlla nag ne ko kii laa bind pour suuf moo tax aadama bi muy wàcc naan junniy métier moo tax as góor dafa war a am métier junniy métier yooyu jamono bu ne dana am métier yu feeñ toll na it informatique bii ngeen di wax est-ce que amoon na jamono yeneen si amoon na léegi métier la boo xam ne gaa yaa ngi ciy tedd kon aadama junniy métier la ko yàlla jox waaye yi njëkk a feeñ ba léegi nag du suulu mooy mbay càmm ak napp ñett yi ñooy développement ñooy base bi waaw lu àdduna bi développé bu ñu bayul rek torox bu ñu nappul torox bu ñu sàmmul torox kon métier yi di génn nag di gën a rafetal mbay mi di gën a rafetal napp gi di gën a rafetal càmm gi xaw nga dégg nga wala dégg alors kon doomu aadama métier yooyu yëpp boo ci jël rek xam-xam la soo ko booleeg sa diine rek mën cee jàmm yàlla waaw tabaarakallaahu moo tax nga gis ku mel ni yonent yàlla Daawuda yàlla mayoon ko ci weñ nga gis ku mel ni Seydina Muhammad ñu ne la daan na sàmm nga gis ku mel ni yonent yàlla Luut ñu ne la baykat la woon ndax keroog malaaka yi bi ñu ñëwee ci kër ga dañ ko woo si fekk booba mu ngi ca tool ya di bay ñu ne ko am ngay gan mu ndaw ñëw ci kër gi kon nag tabaarakallaahu xam-xam boobu nga xam ne moo leen indi ci dëkk bi tabaarakallaahu nekkul raaya bi nga xam ne moo leen taxoon a jóg raaya bi leen tax a jóg mooy ngeen xam ne xam-xam maanaam ndëgër laay la bu leen di jàppale ci seen diine ngeen mën a sàmm seen ngor mën a jaamu yàlla ci seen liberté ak seen sago waaye su ngeen ko defee raaya da ngeen di foog ne dégg nga xam-xam rek maanaam li ngeen ciy am ci poñetum àdduna moo taxoon yàlla bind leen yàlla nag ne binduma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma bëgguma ci ñoom wërsëg bëgguma ci ñoom leneen doomu aadama ñetti cër la wala ñeenti cër doomu aadama ñeenti cër la ñaari cër yi dañoo féete suuf yeneen ñaari cër yi féete kaw yi féete kaw mooy xol ak xel xol bi ci la ngëm yàlla di nekk xel mi ci la xam-xam di nekk ñaari féeti suuf mooy biir bi ak awra bi
ñaari ci kaw yaa ngi ko ñaari ci kaw yàlla la ak malaaka amul lu dul gëm yàlla mais xam-xam yàllaa ko moom. léegi nag ñu bëgg yow doomu aadama bi yow jullit bi nga dundal sa xol ci gëm yàlla wante itam nga dundal sa xel ci xam-xam di gëstu saa su ne. kon foo fekk nit pur koo xam ne xam na li tax yàlla bind ko dafay yittewoo dundal xelam ci njàng. moo tax iranien yi dem neen ba xam ne adduna bi toujours kiy doon maître ci adduna bi mooy ki ci ëppum njàng. américains yi xam ne loolu moo tax iranien yi ne kon ñun soxlawuñu pétrole bi nekk suñu suuf soxlawuñu or bi soxlawuñu jamaa bi nanu jàngal suñuy doom ba bu ëllëgee bu ñële defee missile ñu def anti missile bu leen contrecarrer ah gis ngeen Russie ak gars yi tabarak kon mbir mi ci xel mi la. moo tax sëñ Saliou tuddee toolam ba xel koom nee na koom mi nekkul ci suuf si ndax France amul dara waaye li mu am ci biir dëkkam yépp xelam moo ko may xelam mu ñaw fer bi muy am fii di ko jëfandikoo ba dee seen tour d'Eiffel bii defe naa wax nañ ne fer biñ ko defaree Algérie leen ko jël lu mu soxla ci fer Algérie Mauritanie lu mu soxla ci coton Sénégal lu mu soxla ci uranium ak yeneen yi mel ni moom yépp Afrique la koy jële ba ci or bi Mali lu ne da koo jëggaani fan la ko teg parce que koom-koom bi mu ngi ci xam-xam bi xel bi. kon pour ñu mën a nekk maître du monde fokk li ñu fi indi ñu sàmm loolu mooy xam-xam la ñu fi yàlla indee. moo tax yàlla ne ñi ma ragal dëgg-dëgg sax mooy borom xam-xam yi xam-xamay mbir mi de boo ko xamul ñeme waaye boo xamee ragal kon xam-xama ngoog bi ci des mooy xam-xam kese baaxul. xam-xam dafay ànd ak diine nag fu muy nekk ci xol. kon fokk boo amee xam-xam ba noppi nga seet cheikhu tarbiya boo xam ne mën na tarbiya sa xol ba nga yëg yàlla xam ne am na ku la bind te li tax mu bind la mooy nga jaamu su ko defee boobaa nag sa xam-xam da nga ko mën a jaamoo yàlla. soo dee médecin doo trahir mukk sa métier boo dee commerçant nga doo fen mukk ci sa commerce doo jëfandikoo riba yaa ngi dégg de soo dee entrepreneur nga da nga tabax boo xam ne tabarakallahu doo ca dugal njuuj njaaj boo xam ne bu ëllëgee plafond ba mën naa daanu ci seen kaw. kon xam-xam dafa am lu muy léegi nag li féete suuf nag yaag rab yee ko bokk mooy leen biir ak awra moom la xar mi am moom la mbaam mi am moom la xaj bi am. ñoom ñaar bu ñu xëyee gis nga rab yi ngeen fi gis yëpp bu ñu xëyee ñaareel leen yitteelu lekk ba suur sëy ak jongama. kuy mi nga yar ci kër gi boo ko joxee ngooñ mu lekk ba noppi bu ko xar mi jigéen jegee rek nga mu daw wuti ko. loolu ñoo rab yee ko bokk moo tax yàlla féetale ko suuf biir bi xëy lekk ba suur nekk góor yiw rafet jongama yi nob la bis bu ne yaa ngi ci seen kaw loolu ñoo rab yee ko bokk amul sens kon nag li nga gën a rab yi yàlla mu ngi ko féetale kaw mooy sa xol ak sa xel. kon tabarakallahu lii nag bokk na ci liy dundal suñu xol waaw moo tax ñuy tuddee sëriñ si docteuru baatin waaw ñu daan wax sëñ Babacar si mbay docteuru baatin bi yaay wéral xol yi xol nag lu koy wéral mooy ñu tarbiye ko ci gëm yàlla ba ay cëram mën a sawar ci jaamu yàlla tabarakallahu yal na yàlla defal sutura. loolu leenu duggee ci waxtaan wi xam naa ne ñi sant Dia ak Saw moom nee neen sëriñ bi waaw te moo gàttal kàddu yi ñu déggatuñu ci wax bi dara de kon